salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen ngi am jàmm donc dañuy monter benn interphone de niveau donc RDC premier étage donc actuellement ligne bi maanaam bi ñu féetee gauche moo nekk suñu RDC bi féetee droite moom mooy nekk suñu premier étage bon li féetee droite nii li kii bi la alimentation bi la non mooy loquette bi quoi bu fekkee ne dafa am tey porte bi da nga bëgg di ko commander par bouton poussoir donc léegi ñun li ñu intéressé mooy ligne bii nii pour écran numéro mooy RDC bi donc vous voyez ligne bi am nañ audio green am nañ vidéo am nañ VCC donc moom la ñu war a câbler donc dañuy repérer parce que tête bi la ñuy am parce que d'habitude interphone yi fii lu tiw yi muy àndal day fekk yow tiré nga déjà sa RJ45 donc tiré nga déjà sa RJ45 doo ko mën a kii supprimer donc léegi yow da ngay jël référence mooy maanaam ligne bi donc léegi ñun dañ jël référence comme quatre fils la donc maanaam 2 paires donc am nañ noté nañ bi noté marron violet marron bi noté nañ ko noté nañ vidéo bi noté nañ aussi VDC bi donc lii mooy gris bi léegi lii nii la ñuy dem la même chose moom la ñuy dem def fële ci répondeur bi bon suñu RJ45 ñëw na donc bii moom mooy suñu 12 volts alimentation donc après dañ koy alimenter moo nekk nii donc moo nekk nii transport bi donc léegi ce qu'on va faire mooy am nañ 2 paires lañ soxla parce que 2 paires lañ soxla maanaam ñeent buum yi ok mooy 2 paires donc am nañ violet am nañ gris am nañ marron am nañ blanc donc même chose dañuy def répété ko yii nii moom la ñuy câbler ci répondeur bi ok donc dañuy fixer fii d'abord ci teg suñu niveau fixé ba mu waaw fixé ba mu ne ñàbb après ñu soog a teg def branchement câblage bi donc voilà Mandiaye câble na affaire bi donc muy nii donc on a respecté ça lii pour lu tax ñuy noter lii c'est pas pour un technicien doo liggéey pour yow kese yaa fiy liggéey parce que keneen mën na ñëw di liggéey wala bii am problème wala yooyu wala nga yónni yabal kenn ak yooyu donc moo tax souvent dañuy noter donc branché nañu suñu fil yi maanaam suñu buum yi donc 2 paires lañ utiliser donc jëfandikoo nañu marron violet bi bu weex bi ak gris bi lañu war a donc fii espace bi lañu war a poser suñu répondeur maanaam donc si vous voyez bien da ngay gis même ligne baa ngi fi donc su ma defee nii di nga gis am na ligne audio n'est-ce pas GND bi comme d'hab vidéo bi ak 12 bi donc mu ngi noonu léegi lii nii la ñuy monter fat écran bi donc mën nañ ko commander ak benn porte comme loquette bi fi ngay bës clic tac porte bi tijjeeku ok donc fii lañ koy positionné ñu wax leen montage ñu war leen montage de A à Z comme ça ngeen mën a understand ok donc suñu RJ45 yi wàññi nañ yeneen paires yi donc 2 paires lañ utiliser pour l'instant donc yeneen paires yi mën nañ ko utiliser après pour bu fekkee dañu war a commander porte bi ok donc on va utiliser ces 3 là donc ces 4 là 4 fils yi moom la ñuy monter donc c'est noté ñoo nekk nii donc alimentation baa ngi nii donc ñu ngi serré support bi donc dañuy serré support boo pare après ñu soog a teg ñu def câblage bi soog a teg écran bi ok avec l'équipe donc actuellement suñu interphone monté nañ ko parce que déjà am nga présence de tension bi wane ne RAS ok parce que courant bi dugg na donc fii lañ jëloon alimentation bi donc ok on ferme donc léegi donc man aajowul xam nga interphone bon réglage yaa ngi nii fii mën nga régler volume comprendre nga sonnerie bi boo bëggee changer sonnerie bi fii mën nga régler volume bi quoi maanaam fii luminosité bi maanaam fii boo bëggee yokk maanaam bii volume bi la boo bëggee yokk luminosité waaw ok luminosité bii volume donc single yaa ngi foofu symbole yi donc léegi en fait su ma bësee fii rek teg mën naa xam quoi ajowul sax ngay sonné pour moo xam ndax caméra bi muy marché wala marché wu rek ok parce que fii boo bësee fii teg boo xoolee fii ngay décroché mais boo xoolee boo bësee fii teg
nga xam caméra bi marché wala marché actuellement marché na ok donc pour nga xam quoi mun nga jékki-jékki rek ñoo rek bés fii xool mbedd bi lu muy niroo quoi donc léegi da ngay dem nga sonné ok donc ma xool lan moo nekk si mbedd bi ok maa ngi gis gars yaa ngi romb ak yooyu donc kenn taxaw ci buntu kër gi. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. na ngeen def. sant bu wér alhamdulilah. élection présidentielle gars yi waxaguñ ci lu leer wala. non gars yi waxaguñ ci leer boobu ba léegi dégguñ ñu wax ci dara de. ok waaw man sama poste ministériel laa war a lijjanti nii quoi dama xamul nag nu mu demee quoi mais waaye nañ ñaan dégg yàlla baax na. waaw yàlla baax na yàlla baax na. xam naa ministre di mbalax rek ministre des mbalax maan lañ may jox. yes ministre des mbalax maan de mooy. waaw parce que dama war a créer ay fecc yu bees ay yuusa xam nga war naa créer waat yeneen fecc bon dama xamul nag ndax gars yi di ñëwaat gouvernement bi di ñëw. état bi di ñëwaat ay caxagun yooyu quoi xam nga. maanaam régime bii di ñëw xam nga dinañ ko nangu wala duñ ko nangu mais daal dafa am ay fecc yu bees yu ma créé dama ko je sais pas nag quoi gars yi ndax dinañ ma ko bàyyi mu jàll wala du jàll. ah gars yi de mooy loolu gars yi de xanaa nga def li nga sentir rek yes man.